fan yi weesu journal bu ñuy wax Source A dafa génn benn article jagleel ko bilan wu Barthélémy Dias fële ca mairie bu Dakar ca biir article ba journal bi di ñu fa xamal ne Barthélémy Dias génn na lu toll ci 2 milliards jagleel ko ay toilettes publiques yooyu nag bi ñu ko calculer ci 200 toilettes publiques yi mu wax ne moom la def biir Dakar ci 2 milliards yi kon toilette bu nekk dafay dikkee 10 millions maanaam benn wanag bu nekk Barthélémy Dias nee na 10 millions la koy defaree. loolu nag man ci sama jëmi bopp bi ma gisee article bi gëw ma ko woon waaye barki démb ci sortie wu Barthélémy Dias bi moom moo dëggal ne effectivement li nga xam ne journal bi wax na ko mën nañu koo gëm. ñu déglu Barthélémy Dias bi ñu ko laajee ci toilette publique yooyu ñuy wax moom ban réponse la ciy joxe. Êtes-vous conscient que votre gestion sera fouillée tàmbal nañu di génne ay mbir. naan ay toilettes surfacturées ak yu ni mel. waaw mais xam nga na ma yàlla baal ñoom xamuñu sax di toilette publique na ma yàlla baal parce que ñoom tamit nekkoon nañ fa ay maire seen dëkk yi di noonu mais dem leen seen dëkk yi ngeen xool lu ñu fa liggéey xam ngeen toilette publique. du benn conteneur bu ngay dem jënd Chine ñu ne la mu ngi jar 4000 euros waaw yow loolu doo ko transporter loolu su ñëwee ba Sénégal doo ko dédouaner loolu su ñëwee Sénégal du yëg ci ay camion duñ ko yóbbu ci ay bërëb toilette yooyu du am ay branchement électricité du am ay branchement eau waaw loolu ku koy fay man ma koy fay man commandé wu ma ko mairie de Dakar da ko commandé. kon mënees naa jàpp ci tontu bi Barthélémy Dias joxe. kani effectivement journal bi li mu wax dëgg la toilette bu nekk 10 millions moom lay dikkee mairie bu Dakar naka la ab toilette mën a jaree 10 millions nag ci justification bi nga xam ne Barthélémy Dias joxe na ko bu ñu ko jëlee rek mu wax ne par exemple conteneur bi da koy jëndee bitim réew benn conteneur bu nekk. ci chiffre bi mu joxee moom Barthélémy Dias mën ngaa jàpp ne 2 millions la koy dikkee kon mais boo ñëwee ba port bu Dakar benn conteneur bu nekk nga fay ci 1 million kon bu dangay wàññi muy 3 millions transport bi pour li jële conteneur bi biir port yóbbu ko fa mu war a dem boo ko calculer 1 million kon da ngay am 4 millions boo jëlee li nga xamante si ne kon moom moo ciy dem ci ay matériel ndaxte 12 yi gis ngeen ne siège anglaise nekkul ne moom lañ ci def benn siège anglaise lay am mooy pour ñi nga xam ne ay handicapé lañ mais yeneen yi ci des yëpp du doon siège anglaise kon bu boobaa prix bi day gën a wàññeeku mais mën nga kaa jox 1 million ba tey moom itam bu la neexee mu nekk kon 6 millions bu ko defee manœuvre bi mu ki koy liggéey benn douze bu nekk ne ko 1 million laa la ciy fa yow it su boobaa 6 millions ngay am kon gis nga ne ba nga koy jënd ba bi nga koy branché bay fay ki koy liggéey bu doon tane lépp fu mu jaar fu nekk da nga faa wax ci 1 million du tax mu yegg 10 millions ci calcul waaye Barthélémy Dias bu waxee ne 10 millions la ci def par rapport ak justification yi mu joxeegoon jàpp naa ne mënagul yey nit te itam éclairage bi muy wax dafa war a leeral nit ñi ndax solaire lay doon wala courant lay doon ndaxte dafa mel ne projet bi ba muy démarré éclairage bi bokku ci woon bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu dégg fii ci bi nga xamee ne Barthélémy Dias moo ngi dem ci terrain bi ngir di xool liggéey bi fan la toll nañu déglu li nga xam ne moom la ñu ko wax fii ci éclairage. Après on s'en tient aux besoins de la ville parce que là au début du projet n'était pas tenu compte de l'aspect éclairage autonome. Là on s'est dit en fait qu'il serait mieux de rajouter des panneaux d'éclairage solaire pour être dans un esprit un peu plus vert même bu nu sukkandikoo ci kàddu yooyu bàyyi ko ci jëwriñ jooju yoral liggéey bi doon leeral Barthélémy Dias xamal ko ne éclairage autonome bi au début du projet dañu ko jëlul woon en compte léegi dañu cee bëgg a rajouter ay panneaux solaires su boobaa dana yell ñu laaj Barthélémy Dias ndax panneaux solaires yooyu ñu ciy yokku ci 10 millions yi la bokk wala
dañu ko ci dolliwaat. ñaareelu laaj bi ñu bëggoon a laaj Barthélémy Dias moo di ne keroog bi muy def interview ci kàllaama français dafa wax ne toilette yi mairie bu Dakar moo koy jël en charge kenn du ci fay dara waaye ba mu ñëwee ca kàllaama wolof mu xaw a soppi wax ja tuuti xamal ne toilette yi mairie bu Dakar moo ko fi def kenn du ci fay dara ci at yu njëkk yi. ñu doon laaj at yu njëkk yi ndax at mu njëkk mi la wala ñaari at yu njëkk yi wala ñetti at yu njëkk yi wala ñeenti at yu njëkk yi wala juróomi at yu njëkk yi. Donc ces toilettes seront des toilettes publiques et sont des toilettes gratuites qui seront à la charge de la ville de Dakar pour l'entretien ainsi que pour le nettoiement ainsi que pour la sécurité. Chaque toilette publique installée dans la ville de Dakar sera supervisée par un volontaire de la ville de Dakar. fépp fu mbooloo di dajee biir Dakar ñu góorgóorlu ba mu am foofu ay toilettes publiques. toilettes publiques yooyu nag lu ñu bëgg mooy surtout pour première année yi mooy ñit bañ fa fay dara. laaj yi nga xam ne sénégalais yi ñoo ngi koy laaj Barthélémy Dias mu andi woon ci tontu moo gën ci moom muy xaste ndaxte li ñu koy laaj moo di ne toilette yii naka la mën a jaree 10 millions toilette yii wanag yii naka la mën a jaree fukki millions loola mu leeral ko moo gën di xaste nañu àndaat def calcul bi calculer nu mu ñu neexee ndax dinañu yegg 10 millions wala du ñu fa yegg Barthélémy Dias bu fekkente ne dafa wax ne lii di conteneur bi muy loolu ñu jàkkaar lool jënde na ko 2 millions exemple mu jënde ko siin 2 millions kon jàppal ne amagun nañ 2 millions mu transporté ko siin andi ko port bu Dakar 1 million loola day nekk 3 millions mu fay port ngir mu génn 1 million bu boobaa day nekk 4 millions mu fay transport bu ko jëlee port yóbbu ko fu mu ko bëgg a yóbbu ci Dakar fay ci 1 million loola day nekk 5 millions mu jënd ci ay bagages yi ci war a dem génne 1 million jënd ci bagage da ngay am 6 millions mu fay ñi nga xam ne ñoo ko doon liggéey 1 million bu boobaa da ngay am 7 millions lii ay chiffres la yoo xamante si ne mënoo fay ba yegg fa te pourtant gis ngeen li ñu wax xam ngeen ne yanuwul maanaa nit di fay 1 million transport ngir jële bagage biir port yóbbu ko ci biir Dakar fu mu mën a doon xam ngeen loolu yanuwul maanaa boo xoolee kon loo yëkkati fay gi ngir seeral ko dana jafe lool nga yegg 10 millions kon li ñuy laaj Barthélémy Dias mooy weccet bi fan la jaar naka la def ba toilette yi yegg 10 millions ndax dafa nekk ne entretien bi mu wax ne mairie bi day wéy di ko def entretien boobu mooy jël 10 millions ci at bi wala nan lay demee wala toilette bi moom bu xasee taxaw rek ba ñu mën cee dugg ngir jëfandikoo ko 10 millions yi dee na loola mu leeral ko Sénégalais yi moo gën ci moom sinon la fi jële woon mbokkam ma di Khalifa Sall muy affaire de surfacturation boobu moytuwul mën naa dal Barthélémy Dias ci toilette yii ndaxte lii wax dëgg yàlla seer na lool ba fa seer di yem. dama yàlla baal ñoom xamuñu sax di toilette publique dama yàlla baal parce que ñoom tamit nekkoon nañ fa ay maire seen dëkk yi di noonu mais dem leen seen dëkk yi ngeen xool lu ñu fa liggéey xam ngeen toilette publique du benn conteneur bu ngay dem jënd Chine ñu ne la mi ngi jar 4000 euros waaw yow loolu doo ko transporter loolu su ñëwee ba Sénégal doo ko dédouaner loolu su ñëwee Sénégal du yëg ci ay camion duñ ko yóbbu ci ay bërëb toilette yooyu du am ay branchement électricité du am ay branchement eau waaw loolu ku koy fay man ma koy fay man commandé wu ma ko mairie de Dakar da ko commandé